salaamaaleykum gars yi ziar nañ leen j'espère yéen a ci jàmm moi alhamdulilah mais gars yi gis ngeen série bi tout le temps dafay gën a yéeme jàng di ñu ciy def day gën a xóot day gën a yéeme ndaxte bu ngeen seetloo série bi kii di Soxna Bator tout le temps du teggi tànkam day gën a accéléré rek saa yu defee dara ba nga xam ne jàpp nañ ko rek waaye day gën a accéléré nga gis ne kii di Marietou moom mooy contraire am te lu mu wane ci lu sofaanoo ak baax rek kii da koy wane. nga xam ne duñ bokk nga xam ne série bi ni ñu ko tëggee bu ngeen amee accès lu dafa doon lu yéeme nga gis ne Marietou moom tout le temps baax gi da koy sonal ba suñ xel day dem ci citation bi wax ne même si vous êtes seul et que personne ne vous suit défendez toujours ce qui vous préjuge loolu lañ gis ci kii di Marietou nga gis ne tout le temps moom day défendre li nga xam ne moom la jàpp ne mooy dëgg moom la jàpp ne lii lu war la da koy wagar yëkkati ko ci kaw donte da ciy wéet nag mu doon lu yéeme ci série bi